man pour man DG bu ASER dafa war a topp ñi nga xamante ni ñoo nekk di wax ci dossier bi te amuñ ci lu leen leer loolu mooy. non Sénégal non mais gars yi Sénégal gars yi seetet mais gars yi d'abord damay ñëw ci Libération tey pour ngeen dem liiri ko wax na lu am solo ci lu jëm ci reddition des comptes beeg ñi nga xam te ni ci ay affaire impôt douane DP World nga xam te ni dafa commencé amoon bras de fer ak douane mujj nañu nangu ba fay au moins plus de 3 milliards fay nañ ko donc entreprise yu bëree bëri dañ leen a jàpp ci affaire ñu war a fay impôt daawuñu fay gars yi njatt leen ñenn ñi yóbbu nañu affaire bi ci yoon parce que nanguñu fay loolu soit dañ naan dafa ëpp wala affaire deme noonu quoi nguur gi mi ngi tracté gars yi vraiment di teg mbir mi ci yoon de jubal jubanti bi mais li ma bëgg a wax rek mooy ku mel ni da nga naan Badara Gadiaga da nga naan Cheikh Yérim Seck da nga naan Aïssatou Diop Fall da ngay lim ñooñu nga xam te ni dañ naan nguur gi dafa nit ñi dañ seen yaakaar dafa tas nguur gi dañu échoué maanaam ñooñu di ko wax noonu maanaam ñoom dafa mel ni ñoom la seen yaakaar tas ñoom quoi maanaam dafa mel ni ñoom voté luñ nguur gi ñoom bu doon ñoom rek Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko luñu agsi fii ñoom c'est li ñuy wax nii c'est normal ñu wax ko parce que amul lu ñu deful pour ñii duñu agsi fii ñu nekk nii Cheikh Yérim Seck amul lu mu waxul waa Pastef amul lu mu def moom day xas waa Pastef te pourtant ay xale yu ndaw ñoo nekk ci fii TikTok bi ay xale yu ndaw yóbbu ay 18 ans 19 ans ay 20 ans ñoo koy defanteeg moom ñoo ñëkk lay tontu daan waa Pastef mais kilifa Pastef yi responsable yi dëgg yàlla xam nañ ne amuñu jotam mais moom wax yi muy wax naan waa Pastef dañoo mën a manipuler waa Pastef dañoo fi ay xale yu tuuti ñoo koy defar ak moom ñoo ko traumatisé ñoom ñëpp ñiy xas Pastef yàlla xam ne kilifa Pastef amuñu seen temps ay xale yu tuuti ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di leen vaar di jël seeni wax di tourner di teg nit ñi di fekkee parce que Cheikh Yérim Seck waxoon na fi nee na mu ni Maïmouna Ndour Faye bàyyi xel bu baax a baax Déthié Fall ak ki décédé damay fàtte tur bi Boun Abdallah Dionne mun ko bàyyil xel ñooñu baax élection yi mu ni jàpp nañu Déthié Fall mooy plan B wu Ousmane Sonko yooyu moo fi waxoon amul lu mu waxul Pastef Badara Gadiaga ci émission bi muy toog amul lu mu waxul Pastef Aïssatou Diop Fall finalement hier elle a kii na ni ñu ko sax avoué na nee na moom buggul Pastef daf leen a bañ buggul Ousmane Sonko moom wax na ko démb pour muy clair donc ñooñu wax dëgg yàlla pour rek nit ñi xam ni seeni wax ñoom rek la engagé c'est normal ñu waxee nii parce que victoire bi Pastef am da leen a bett seen robinet tëj na ñoom ñoo nekk ci crise en fait ñoom ñooñu ci vraie crise lañ nekk ñoom dafa ñu leen doon jox sàcc ay milliards leen jox ay millions ñoom nag ñoo ranguwaat combat bi pour défendre ñi nga xam ne ñoo leen buñ toogee naan waruñu tere nit ñi ñu tukki mais Sénégal li fi xew lépp kenn mosu leen dégg ñu wax au contraire moment yi ñi rey waa Pastef di leen tëj ci kaso moment yi lañ doon toog di gën a chargé waa Pastef ñoom ñooy toog ci télé ñoom rek ñooy wax ay Thierno Bocoum ay Bougane ak télé nga xam te ne bu doon ñoom kesam élection yi dañ koy reporter parce que amul lu ñu waxul pour ñu reporter élection yi boobaak léegi ñoom rek ñoo nekk di wax mais li ma kii mooy ci Cheikh Yérim Seck démb li mu wax mu ni nguur gu bees gi am na ay dossier bu ñu ko waxee dossier mu ni ONAS moom xëy na dafa yëgul ni ONAS dossier bi mi ngi justice bi ñu fa jógee nee na eurobond moom nee na dossier yi nguur gi ama après mu ni ASER ci côté ASER nag vraiment bëgg naa DG ASER ak DG nga xam te ne ñoo nekk ci nguur gi bu ñuy bàyyi yenn yi muy jàll parce que dañ nekk ci jamono communication ak manipulation gis nga yenn wax yi bu ñu koy bàyyi muy jàll nañu yóbbu nit ñi ci yoon c'est-à-dire Cheikh Yérim Seck li mu wax démb DG bu ONAS DG bu ASER xale bu ndaw teg léppam ci yoon ñu invité ko mu wax lépp Sénégal yi dégg ko mu nekk lu leer mu taxaw wax li muy wax démb nañ ko defal citation directe bu fekkente ni moom jàpp na ni kii lii mu wax noonu moom am na Cheikh Yérim Seck na ko DG bu ASER yóbbu ci yoon du ñu mës a indi ay preuve il faut suñu DG di xam la dimbali ñu ñun maanaam bu ñu bàyyi yenn manipulation yenn kàcc-kàcc yi seen i wax di avancé bu leen nit waxee dara directement tudd seen tur wax li muy wax nañ ko yóbbu mu indi ay preuve ci loolu muy wax Cheikh Yérim Seck li mu wax démb DG bu ASER man jàpp naa DG ASER da ko war a porter plainte mu ñëw wuyu si mu ñëw indi ay pas pour ñu tëj ko pour sénégalais yi xam li muy wax noonu fan la ko teg nekk di kàcc ñu nekk ci opposition ñu ñuy fenal di ñu sosal ñuy xeex ak ñoom ba yegg si fii mun ñu nekk ci nguur gi continuer di leen seetaan ñuy wax lu leen neex sans ay preuve liñ ñu tuumaal sans ay preuve dafa doy sëkk te boobu ñoo nekk ci nguur gi mun ñëwoon ci ñoom dara mais loolu dafa war a jeex léegi ñoo nekk ci nguur état bi na lépp tegu ci yoon pas chasse aux sorcières di tooñ mais ku ci wax lu dul dëgg fenal nit muy ab DG wala ministre wala dara nit ki na jël responsabilité topp nit ki mu dem indi ay preuve ci li mu wax loolu mooy dëgg ngeen dimbali ñu ñun ak manipulation dafa yomb de am na sénégalais yoo xam te ni Ousmane Sonko lañ bëgg ak Diomaye am na ñoo xam te ni faruñu fenn mais dañuy déglu te nit mun na wax manipuler leen te lépp dafa war leer
man pour man DG bu ASER dafa war a topp ñi nga xamante ni ñoo nekk di wax ci dossier bi te amu ci lu leen leer loolu mooy